toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. ñun nag dañoo nekk ci commune Dieuppeul Derklé Castor mu bëri ay daayira ñu waxtaan suñu biir ba trouver ci benn xadara jël ci daayira ay nit ñu bokk ci ñu nekk benn xadara Cheikh Seydil Hadji Malick léegi xadara bi di dox ñu dem ba ci biir ubbi ci benn GIE tudd GIE traiteur Kër Maodo pour bépp xeetu événement organisation ak lépp ñu ñëw defaral leen ko yàgg nañ def ay activité dañuy dem fépp di def ay activité képp ku ci am programme rek mën nga ñu woo ñu ñëw gérer la ko ba mu baax. non Dieuppeul Derklé ak Castor lañ dëkk Dieuppeul Derklé ak Castor ñoom dong la commune bi la daal Dieuppeul Derklé et environ. daayira bi moom macha allah neex na moom daal macha allah rek laa mën a wax ci daayira bi am na avancement tamit. parce que tax na xale yi commune bi yëpp ñëw nañ bokk ci daayira bi kenn du taxawaalu kenn du dem fenn booy def dara sax da ngay xalaat daayira bi da ngay mujjee toog surtout vendredi boo ñëwee ci daayira da ngay kontaan na xale yëpp dañuy yàkkamti 21h jot ba daayira bi commencé lu mu mënti sori xale yi dañuy ñëw ñëppay bëgg a dem macha allah. maa ngi remercier sama yaay ak sama papa remercier suñu président Mbaye Ndoye remercier suñu présidente Maymouna Diop ak bépp njiit bi nekk ci xadara bi maa ngi remercier ñëpp remercier waa xadara bi waa daayira bi ak ñëpp maa ngi leen di remercier. rek di la remercier yow moom toog maa remercier ñëpp moom macha allah kontaan naa ok. Référence TV, la chaîne de l'innovation.